loolu si nag ka ci am ñaar ëpp li ka xamoo ko moo tax ba ci yar bay dóore ci xay bu ko ci ñaar yar moo fi mu xam nga moo gën a métti ki ci benn yar fii bu gaaw la ko war a fam ne mag ci bara fexe ba nu bëre ko ci léegi suñu tool bi nga daa jaay seera faal xam nga loolu ndey du ko liggéey doo kat waaw loolu baax suñu bopp mag suñu bopp nga ak baax bi baax jaam ni ki tax bi lépp déwénu ko daal moo ko taan coow waaye itam xam nga ni ke tudd ci yéen di joxe lan lu jëm ci sëñ Tuubaa jàppale na mbërum yàlla mu réew mi si amati yàlla xam nga ko ŋaañee doo am fa yàlla dara ku ŋaañ si amati yàlla ku ne doo am fa yàlla dara ndax dégg nga sëñ dañuy daal di indi ci seen yéen may ŋaañ li ma xarab maa xamul ni moom mbërum yàlla mu réew mi ma téyeloon ku ma téyeloon daal ma ñëw gërëm noo si amati yàlla arrêté indi si tuuti loolu si wax ngay ab xaalis nga xaar fi jëmi la arrêté indi si tuuti si laa ni xaalis nga di daan xanaa xam leen kay def mu seen dër rek laq naa ngeen moom léegi kooku nag koo xaram ne jëriñ loolu koy wàññi moom dara si yan bii lam bëgg yàlla ko nu ngay looyul laminu nooyu doon nooyu yàlla nooyu la bëgg yàlla ko lay seen dox Abo Mbaye di rakk Moustapha Mbaye sapar lii nga ñëwal sëñ bi dama ko gis di ko taxam di ko sama xel mépp nekk dimbali ma ngir sëñ Tuubaa rek bu dee dama indi ci sa nga ñawal ma nga def ko bu dee indil ma ko nga ñëw ko ba mu jekk jox cag-cag mu indil ma ko wala nga indil ma ko ndax man jéego boo dox jëm si man rek sama borom dala ci fay ndax bu ma ko solee ci kër Seera Fall laa jëm xaw ma fenn fu ma jëm fu dul fii kii daa mën a ñaw te adduna bépp seere na ni mën naa ñaw te ñun ñaw yu mel nii lañu bëgg mooy ñaw yu moote ñaw yu rafet ñaw yoo xamante ne duñu lëppër waaye duñu tàjjit day yem rek di dafa rafet ak na bu ko déggee sax ma ci benn dama ci dimbali sëñ Mbàkke Abo Mbaye benn ngay wax Abo Mbaye benn ngay sar ma solee son ngeen kenn dana maye di maye ñett foog am sa gis yooyu bàyyi na yooyu yii bu ma paree simi ramatale leen yi inshallah dina ko ñaw dana ma may dina la ñawal moom waaw lii mooy addiyee ñaar fukk yi nga xamante ni moom la ma sëriñ bi doon laaj loo tey di jeudi di le 12 mars 2026 addiyee ji mi ngi toll ci 2 millions 10 300 joxagul nan ma 6 millions yoo xam 6 millions 10 300 joxagul nan ma ko ci addiyee ñaar fukk yi bu dee li ma jox ci koor gi yëpp nag su ma yóbboo lii mi ngi doon 28 millions 500 moom lan ma joxagul bi koor gi commencé ba léegi kon mboolem koo xam ne ba ngaa barkeel ci ñaar fukki dërëm yi numéro bi ngay def 77 035 28 28 wala 71 038 48 48 wala 77 160 77 28